jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. seet yow boy xanaa mënuma bàyyi lii lay war a suuli man rek may góor xanaa si dëkk bi yow mënuma bàyyi ma nga dem seet keneen man bëggatuma la loolu kay leer na bàyyi ma mais man daal sonn naa si yow quoi chaque jour ma dóor la maltraité lu nekk def naa la ko pour nga bàyyi ma nga dëgër bopp quoi keroog fi laa lay dóor dëkkandoo yi génn jàpp yow xanaa nga bëgg deewee sama loxo xanaa nga bëgg ma rey la benn yoon mënuma bàyyi mais kanka Moussa tamit tooñ na ma quoi nee naa ko booy bi liggéeyal ma ko 2 mois mu liggéey la à vie quoi nga may topp nii rek fu ma dugg nga dugg fa quoi bàyyi di ñëw sama kër di toog nii si buntu bi ma yow te la gis naa la rey de boobu mbàyyiwul yow mënoo maa dimbalee bàyyi ma yow taxoo ma ñëw fi laay moo tax ma ñëw fi non laay bu ñëwee sa kër tooñ na ma waaw parce que fii la ñëw ni ma damay dem kër naf yi waxtaan ak moom man ko bul dem alors bu ñëwee sa kër tooñ na ma quoi te man laay minu ma ko sama dëkkandoo la rek waaw nekkul sama xarit nekkul sama dara waaw warul ñëw sa kër te ma indi problème quoi nga ñëw fii di def sa zipp yi nii te naan may sàmme quoi bien vrai que sa pooj lis na mais loolu yëpp suma fu bàyyi ma waay yow man ba ma la bàyyee daa yàgg sax léegi nekkatul maag yow maag laay la yow man taxaw ma fi ñëw ndax man duma waxanteeg benn góor guy dóore laay daal moo ma fi tax a ñëw dama ni la laay laa seet si ndax laay si kër gi la dëkk kër gi yow moomoo ko dama ni la yow waxatuñ say wax laay ñëw na suñu kër waaye ay waxam moo ko fi indi woon mais yow taxawal looy wax nii kon yow laay bu mu ñëwee sa kër ay dossier am la doon wax quoi moom boppam la doon wax quoi wax samay wax quoi mais yónni ma ko nag gaa dafa ñëw fii ni ma naa dem wax ak na fi affaire yooyu ma ne ko bon demal quoi parce que tamit des fois accident day am waaw keroog xeex bi accident day am waaw te ñaar ñu kii des fois ñi xeex xam nga mooy loolu quoi xam nga lii yëpp tamit benn kii la quoi benn genre scénario la quoi dama ni boo ñëwee nii naa xaw a tàngal nii xam nga neexal ma comme tamit rek noonu def lu xulooyee des fois ma tàngal nga neexal ñu continuer quoi mais waxuma ko pour bàyyi à vie quoi xam nga bàyyi stand bàyyi rek laa wax quoi stand bàyyi noppalu tuuti mi-temps après ñu continuer mais pas nga bàyyi ma complètement waxoo moon foofu quoi yow dama ne la man mii sama bopp maa la bàyyi yow ba ma bàyyiwul sax man dama la bàyyi naa la à vie dama ne la yow ba ma la fàttee yàgg nga ndax léegi dossier classé nga non yow war a waxee nii boo waxee nii da nga bëgg kon man ma neexal la man du ma neexal jigéen yoo xam man dama neexal jigéen man damaa tàng waaw man sama tere dafa tàng du ma neexal jigéen mais nag laay bu dee affaire dóor moo tax yooyu nga ne man damay dóor xëy dem si laay jàpp ne yaa ngi si erreur parce que moom keroog benn boy dafa jàpp man damay dóor mais moom du dóor moom day màtte waaw day màtte man damay jàpp ne genre vampire la xam nga moom mooy loolu man xaw ma ko si raskas la rek fii la jël nekk si kër gi waaw ñu xamante nii rek si kër gi ne ko sama xarit nekk sama dara waaw xam nga ban dëkk la jógee mais gis naa fi mu jàpp benn boy te ko màtt waaw màtt la ko doon def man maa jàpp boobu sot koo dëri waaw ay tërgën nag yooyu yëpp boobu dégg naa sax fa feebar fan yi yaram bi dafa neewi bu dee ay dóor nag moo tax nga daw bëgg dem si laay boobu nga bañ a dem de boobu nga ñëw si man waaw parce que man naa dóor mais du ma màtte mais moom day màtte ti gajje te xuri waaw yëpp lay def ñoppati sax koy def waaw booy bi xoon na côté faaram yi day metti parce que moom day toog ci sàqami rek laay fii laa koy fekk mu toog ci sàqami rek xaw ma nag vampire la xam ma lu mu doon boobu nga xool looy def dama ne bu dee laay lu mu manti doon moo ma la gënal laay même bu dee vampire moo ma la gënal dama ne la laay du dóore guddi du dóore bëccëg ndax keroog ba nga may dóor fii laaya ma at yóbbu ma ba suñu kër yow dama ne la instant yi da nga xeewi doxal sa dox laaya ak non garaawul man léegi man damay changer quoi man maa war a changer wax ji yëpp loolu la quoi man maa war a changer di bàyyi dóor yi quoi di bàyyi maltraitation yi may def quoi parce que jigéen kenn ko dóor quoi xam nga léegi nag comprendre naa bu mu la commencé ñàkk ni mu wóor ni ma pare nga pour dem si laay quoi léegi bàyyi man naa faire play quoi xam nga garaawul léegi may neexal quoi léegi bàyyi la après naa dem jënd ay fleur affaire yooyu xam nga mais ñu mel na nu meloon xam nga laay bu ñu ko boole suñuy mbir parce que laay naa féex la parce que keroog lu muy àtte yëpp nga muy yee sa numéro lu ñuy àtte suñu xeex bi yëpp nekk sa numéro loonu jël xam nga kooku tamit naa féex la waaw kooku baaxul waaw nañ kii rek waaw faire play léegi man du ma dóore léegi baa naa dóore saaga sax du ma ko def waaw mais nga des ak man mais da nga xaw da nga sañ sax yéen kaa sañ danaa la defal abonnement manicure pédicure waaw fii si bu salon bi rek laay dem defal abonnement loo bëgg rek jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. boobu ba léegi maa ngi woote réunion de famille kenn faalewu ma moo tax mbaxal ma def si sungufu kànja ndax xam naa ni seen biir yi kànja lay bañ moo tax yéen ñëpp ma toog si wuñ tuddus bi di leen xaar mais yow na ngaa dof wala lan moo la dal yow xam nga ñun suñu biir yi bëggul kànje bëggul sunguf kànje ngay kànje mbaxal gi pour lan ñu daje fii bu ay réunion de famille si buntu duus mais yow da ngaa dof wala lan moo la dal waaye sama papa waxoon na ko faaw muy kaaju waxoon na da yàgg rek mais sa rakk ni moo leen di rey kii xol bi baaxul kii daa boot bilaay daa boot kii 15 ans yi ngi ne du ma wax moom waaye démb kii sunguf kànje nañu sunguf kànje laay yow tamit naka war a noppi yow yaay taaw ba pare nekk fi di jooy rek bu ñu waxee 1 2 3 nga jooy mais doon noppi ma régler situation bi gis nga yow xoolal ma fonto ma nu ma sa morom dégg nga lu ma la wax nanga nuy bàyyi ñu dugg si douche bi ba pare doo am wax lu ñuy wax instant yi ñun taluñu la
dama ni la douche bi balaa kenn di fi dugg di ngeen toog ma wax leen li ma leen bëgg a wax ba pare xam nga douche bi acide laa koy raxasee képp ku ma romb si dugg si douche bi des su acide bi yow laa koy sang. yow sañ nga ma sotti acide yow sañ nga jël acide bu des bi dama ko sotti xam nga yow nit ñi dinaa ngaa dof ak loolu laa imité la muy fi na ngaa dof affaire yooyu moo tax ngay dof doflu xam nga loolu ba ma sottee acide ci prison bi ngay dee nu lay tëj déggal baax lu ma la wax waa laay yow tamit noppil waaye yow bàyyi ñu waaye bàyyi ma dama ni déglu leen ma laa wax fii kenn du fi dugg te waxuma li may wax ba pare. waa léegi garaawul waxal li ngay wax léegi ñu ngi lay déglu waxal li ngay wax. dama ni balaa may wax lii maa ngi sant bu baax ku ma xelal lii mooy Diallo Bikit bi. non xoolal doo fi sant kenn wala nga fi gërëm kenn xoolal yow bu nu fonto ñun du sa morom waxal li ngay wax ñun du soxla dus bi. dégg nga baax la way laay ngir yàlla wurusuri bàyyi ma waay laay bàyyi ma waay wala ma léegi mën a dem kër njaago yi benn yoon ñaan fa dugg dus ba pare yow après dana lijjeen suñu problème maa yow. bàyyi ko mu sant yi tamit da ngay neex a waxal waaw Issa yow bàyyil bu dugg si douche bi ba génn rek Issa man douche bi laa yàggam bi ay ko bàyyi mu sant gërëm santal gërëm. dama ni wax ji lenn la seen jabar yi ñoo war di togg di raxas douche looloo tax ma xaar leen yéen ñëpp si buntu douche bi man leen du ma seen mbaam ndax man kese maay raxas douche bi. mais yow wér nga yow xanaa ngaa dof ma sama jabar ni ñëw fi di raxas douche man kër gi lu fi dee maa ko rey mu may joxe lépp te man kër gi sax wax ji laay bañ rek mais man maa moom kër gi man si boppam maa moom kër gi parce que paa bi ba mu feebaree sama xaalis lañ ko fajee te bu ma neexee tiré xaalis boobu si kër gi yéen ñaar ñëpp ne génn def ma loolu ba bàyyi leen si biir kër gi ba pare nga am looy teg yow amoo jëkkër amoo dara mënoo nekk fi di raxas di togg sama jabar du raxas du togg. wax jooju de moo ko man bañ naa ko bawuma jabar waaw laalu ma seen ndox laalu ma seen courant sama papier toilette laay wax mu lay duggee si douche bi waaw lu mu lëndëm guddi gi damay xuus jàll toog waaw déggu si douche bi def lu may def génn nga tax taal lamp ngir bañ coow fair play rek parce que kii daa sadik paa bi ko ne mi daf ñuy rey paa bi loolu la ma wax. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. waaw monsieur Ndiaye danga maa yeb wala danga maa miin yow nan laa indee sama doom pour nga jàngal ko cours de soir ngay doxaananteeg moom yow man mii di yaayam rek maam laa la war a wax kon moom lan la war a woowee. mais na may woowee bébé dafa may neex bébé damay wooyee bébé dafa may neex parce que man mooy loolu génération bu ñëw mën na ànd ak moom parce que damaa ndaw. voilà te yow mooy loolu man comme responsable gi ma doon moo tax ma ne ko dama wax ko sa yaay man ko damay gënante ki may jàngal cours de soir parce que ma neexoon maa moom ñu toog fi toj suñu xoolti gerte parce que jour maa koy jàngal fi lay yenn si te doo ko xam te ma ko waxee pourtant nee na ma sama yaay xam naa ko day bañ ma ko non dama wax ko rek parce que xam nga rek laas na compte passé l'amour qui compte quoi. waaye man damay bëgg a jommi wala yow kii 15 ans rek la am di. mais yow man su ma la waxee 3 mois laa am boo ma xamul loo ko weddi parce que man mooy loolu xool nu ma toll man maa tuuti. gis nga yow dama lay porter plainte ndax kii alalu procureur la dama ni la kii pour dama ko fi indi pour mu jàng indi mu ko fi pour leneen yow nag nga koy doxaan dama lay porter plainte. mais yow kii bu dee alalu procureur man alalu juge la parce que man mooy loolu boo ma convoqué tey ji tribunal su may dem sama yippi laa lay jënd tëdd si sama couche 3e âge sama béwaron ti namp ti jooy sama jooyu liir bu boobaa kenn du xam ba pare wat sama karaw gi yëpp bu boobaa ku ma ñëw tiib daan kii liir la du naan xaar dof ndax liir nga porte plainte indi ko tribunal mooy loolu man moom mooy loolu xam nga man mooy loolu dama bëri pexe. yow kii may wax muy am lu ma siy teg yow dama war a toog sa kaw sax nga pàcc yow gis nga ni nga toll dama la du sax yóbbu fenn sa kaw laay toog nga pàcc. boo toogee sama kaw déewu bandi laay dee waaw dee gën na ñaaw loolu yow mii ni nga mel rek nga toog sama kaw pour ma pàcc naa pàcc moom mais nag pàccu bandi laay pàcc waaw bàyyi maa xale bi ñu dund suñu live yéen rek yéen a tax problème yi di am quoi si couple yi quoi ay parents yu compliqué. waaye yow kii ñàkkul jom yow booy dund xale bu ndaw bii ngay dundal kii yow sax kii papam laa koy wax sax yow. en tout cas daal maa mu bëggante na ni bëggante ba pare te kenn mu ñu tàqale si àdduna waaw même boo ko génnee sama cours de soir bi yóbbu ko feneen pour mu jàngit man maa koy fekk waaw man maa koy fekk toog di ko xaar bu wàccee mooy loolu te boobaa day gën a métti rek nag bu ñuy làqatu ci def li ñuy def boobaa day gën a métti si yow rek waaw instant yi nag fësal nañ ko dàgg ñëw ba si yow wax la mais ñaanal ñu rek. lay la yow de mosuma gis mag mu ñàkkee na jom na yow nii. waaw bàyyi naan maam laa man samay atam màgg bi sama jëmu màggul waaw kii mi ngi nii jëmam màgg damay atam màggul maa moom benn la rek. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. seet xoolal asu freinel moto bi freinel taxawal freinel xoolal asu man ma tardel man du ma tijji sama moto école di jàngal nit ñi dawlu moto ba pare yow nga boobu ma tardel quoi. mais xoolal ñemal moto bi da dugg si camp yi dañuy yëg si kaw doodaan yi moto bi na yëngatu waaw ti bonde ti jóg ko daanu mais yow nga teg ko si tali bu lis bi nii rek te dawal nii normal nii moto bi amul benn jeu mais dafa war a am jeu dafa war a yëngatu mais bu yëngatul mooy loolu quoi day mën a ton quoi na yëngatu yëngalal moto bi asu
dama ne jaaruma si benn kàmb wala benn doodaan di daanu yow sax li nga war a wax waxoo ko dama ne la sa ceinture bi fi nga ko teg moo kawe sa jàngale bi metti na torop dama ne la sa loxo yi nga war te nga nekk nit. non bàyyi li ngay xalaat ñaaw njort baaxul li ngay xalaat nii bàyyi ko loolu baaxul man dama gëm sécurité mënuma comprendre nit yi dawal takkul ko ak quoi comme nag moto bi nii amul ceinture de sécurité mais si yow laa mën a jafandu yaay sama ceinture de sécurité mooy loolu te instant yi tey ji ma takkoon nii ceinture seen digg tey ji mu tombé car rapide wala super wala njege njaay wala mu tuddati clando ngay client yoo fa nekk seen xel naan waaye waa ji moo bëgg lu yomb xool fu mu takk xale bi loolu lañuy wax loolu laay bañ moo tax ma jël sama loxo def ko mais en l'air takk ko si kaw pour gars yi ku ma gis xam ne man mii leeral naa si kaw laa ko teg mais nag mooy loolu yow waroo xel ñaar quoi man professionnel laa si na may def astu leeralal rek nga affaire bi nga dawal ko teg ko si kàmb yi quoi moto bi di def jeu waaw jeu gi il faut que mu am jeu quoi. dama ne la dafoo jinne jàpp la ana jàngale moto yéegeegu loxo wàccee sa loxo yi nga war a yemale benn place dama ne la nan ngay jàngalee nit naan ko duggal si kàmb génn si kàmb pour yow moto bi yëngatu rek neex na la. non xoola astu man mënoo ma jàngal sama métier ma yàgg naa jàngal nit ba mu génn mooy loolu am permis dem yoonam xam nga man li may def nii dama koo xam. mën naa la wax sax di nga góor bu supporté jigéen ku jigéen ku moto bi yaatoo bu mu laal ku góor ki fenn parce que da koy laal xel ku góor ki génn si dawal bi nekk si ku jigéen ki ba accident am mais nag bu dee man garaawul parce que man dama lay jàngal waaw man dama lay jàngal nii nag bu lay jàngal mooy loolu isaan yi mu la waxoon bàyyi sàngara il faut que ma ñam sàngara sa kanam mandi wan la bu ma mandee lan la ma sàngara mën a jural pour nga gis su ma lay teree yàmba faaw ma tox sa kanam mandi dafay affaire nga gis mooy loolu mais su may doon moto tamit faaw ma wan la affaire bi mu war a demee quoi. dama ne la man sax maa sonn si jàngale bi ñaari weeru yàlla mënoo fexe ba mokkal dama ba sax jàngale bi nag sonn naa torop dama ne puusal ma wàcc lii yëpp waxoon nañ ma ko sa njëlbeen bi ko bëgg a jigéen nga waaye man maa sonn man wàccal. non garaawul wax ji moom leen la rek quoi man lu ma bëgg defal lu ma bëgg quoi day dugg si kàmb yi moto bi di yëngatu ngay si kaw doodaan yi mooy loolu quoi te bul askere bu yàkkamte ñu yàkkamte wul dellu garage quoi jël sa temps mooy loolu quoi duñu promenade quoi jël sa temps nga def nànk mooy loolu quoi yow daal concentré wul si kanam rek sa kanam concentré wul si kanam rek si ginnaaw bàyyil garaawul mën naa ko gérer. dama ne la man maa concentré wul si lenn puusal ma wàcc loolu laa la wax dama sonn man ci dawal moto bi. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. waaye yow lii moom lumu kii moom kumu yow moom baax nga de teg si ngay fobeere. ah na nga def baal ma de man la jànq bi de tey de laay soog a commencé. sama jabar moom dafa dof wala léegi dafa gumba wala moo ko dal bu mu jël la yow ah ak yow ni nga mel nii ak moom xam gu ma xam ba pare jël la non sama jabar gisu la yow moom sama soxna xanaa gisu la wala xanaa léegi dafa dof kon. ah soxna si gisaguma dan ma booleeg moom rek ba ma ñëwee fekk naa ko mu dem marché ma woo ko mu ni mën naa commencé mi ngi ñëw. non noonu lay demee gisagu la te bu la gisee jàppal ni dàq na la waaw jarul sax ngay sonal sa bopp taqal sa bopp bu la gisee ni nga mel nii moom mooy dàq na la mais man balaa dara damay jël sa numéro téléphone ba pare mais nag bu ñëwee mais maa yow gisante wunu waaw léegi moom ñaata la lay fay. ah sëñ bi dàq man commencé gu ma sax di 40 000 rek la may fay. 40 000 ak wow xool 40 000 mu jël te la ko fay yéen mën naa la jox 100 000 chaque weer mais toogal sa kër bu liggéey bu def dara parce que yow xeet gu mel ni yow bind bu mel ni yow état bu Sénégal da leen war a subventionné chaque weer mu jël dara te leen ko jox parce que yéen ni ñu dundal bët waaw nit yi dawal otom romb leen si tali rek wala nit dox romb leen si tali rek loolu dafa baax si environnement kon yéen du leen war a garder te man lu ma gën a metti mooy bëreetoo leen léegi bëreetoo leen ceeb bu sew beeg dëxëy rek ñoo fi nekk di bëxët di tàngal xolu nit ñi xam nga nit ñi tamit mu ñu boole ñàkk xol bu tàng waaw liggéeyu métti yi ak waañ yi day lakk seen teen yi sant yéen a ngi disparaître waaw te yéen du leen war a garder waaw genre bind yu mel ni du leen war a garder mais gars yi duñu seetaan rek ngeen di dem coono yi ti nañ jàpp te leen déformé waaw te loolu baaxul. ah sëñ bi man ba ma nekkee xale ba léegi ñàkk jariñu rek laa xam liggéey def sama bopp rek laa xam xaw ma leneen de te nga maa bàyyi rek ma liggéey sama liggéey rek te man sax de benn soxna bu baax moo ma booleeg moom nee na moom sax xaritam la. waaye bàyyi loolu ngay wax ku la booleeg sama jabar xam nga sama xaritu jabar bu doon sama xaritu jabar dëgg xam na ma man xam na sama jikko kon du la jël yow ni nga mel nii naan la demal si soxna kii liggéeyal ko du ko def waaw bu ko defee kay mooy loolu pexe ma jubul rek. mais sama jabar gisante wunu maa yow waaw xamante wunu gisante wunu moom bu ñëwee da lay dàq ceeru sa ngay sonn nii waaw fompal lii rek taxaw bu ñëwee da lay dàq waaw moom bu la gisee fekk ni ngay waxee nii sa baat ku ko dégg day foog ni genre jigéen yu dëgër yu ñuul yooyu nga quoi te sa baat neexul waaw mais bu neexoon moom ba nga ko wooyee boo waxee mu wax si la lay dàq avant ngay commencé mais comme trompé nga ko si baat bi moom bu lay gisee nii sa jëmm mooy dàq na la. ah sëñ bi teemu maa bañ a dàq ndax man liggéey rek ma tax a jóg. yow xanaa doo dégg arrêté liggéeyu jànq si wax ngay arrêté soo ko arrêté woon ma dama lay porte plainte waaw ku mel ni yow waroo liggéeyu jànq yow toogal fi nga toog rek sa weer mën naa la dóor 100 000 toogal fi nga toog rek waaw après maa yow daan déggante te danaa fa ñëw waaw. ah sëñ bi tee nga maa bañ porte plainte ndax man liggéey bi si laa yor samay waajur man bëgguma ko may ñaqal sama bopp rek laa bëgg.
soxna si xanaa yow doo dégg yow sa race la ñu war a préserver waaw yow ëpp nga si man waaw man xool ma la ngir sama bopp mais boo xoolee yarkatu xar yi bali 1 million lay jar jigéen koy rey ay race yu bali ay yeneen race yu baax yi ñu koy fonkee ñu nit noonu la war a fokkee race yu baax ki parce que yow mii war nga mën a jur champion de boxe waaw wala champion boo xam ne football kat lay doon wala handball waaw ku nit nga war a jur yow ku mat nit nga war a jur yow waaw kon nag du la jël saaxee la nii fooyee la def la say waañ ak kërti quoi moo tax loo si gis mooy loolu Sénégal amul race bu baax waaw comme race xar am na bu baax bali ak ay ñoom laadum ni tamit dafa am race gu baax te si race googu baax googu nga bokkut moo tax lu war a fonk téye la waaw bañ lay jël. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. taxawal yow bët du yanu mais xam na lu bopp attan kat yow li nga bëgg dund ak man mënul nekk de chaque jour seet si mais loolu dafa mën a nekk da ngay tëbal ay 2 jours 3 jours sax mais chaque jour ñëw loolu man mënu ma ko de. waa xanaa du yow yaa ma daan topp di wax naa la seet si. mais su ma la ko waxee nag yow nga xam ne nit ku bëgg ak nit ku mer ñoo yem ñaar ñooñu wax dëgg du leen yomb waaw boo bëggee benn bànneex bi nga bëgg noonu kontaan da ngay digg rek loo xam ne mënoo ko boo meree defaa nga wax loo xam ne doo ko def waaw tamit yow du ma wax rek yow nga jàpp ne lu ma wax noonu moo am chaque jour nga ñëw man loolu mënu ma ko. dama ni dimbali ma nit boo nekk geeg moom da nga koy seet si di xam si lu mu nekk. ki ne nag affaire yi nañ ko xoolaat man yow li nga mën mënu ma ko man du ma machine man nit kese la loo mën mënu ma ko xanaa yow amoo ay xarit yoo xam ne nga leen seeti wala nga bokk tuur wala nga bokk natt wala nga bokk loo xam ni mooy loolu ne am jour yoo xam ne foofu ngay dem mais yow chaque jour rek ñëw yow paa yi toog si grand place sax rusoo leen heure bu nekk ngay ñëw sol li ngay sol jaar rek dugg man nag wax dëgg yàlla mooy loolu de. waa léegi garaawul nan dem si biir ba pare bu subaa naa tëbal waa xanaa du yow yaa ma daan wax fii dénk nga ma sa bopp ba pare di dawaat dama ne yow maa lay bàyyi fii xale jigéen ñi nangu la sama loxo. yow benn xale bu jigéen du ma nangu si yow man maay nangu sama bopp si yow parce que yow dénk la sama bopp wóorul parce que yow nit laa lay jox nga delloo ma néew waaw yow ko rey ngay wut te man pare gu ma isaan pour dee waaw ki ne daal affaire yi moom mooy loolu quoi waaw bu dee nii ngay ñëwee moom boo ñëwee tey gis digg kër gi laa lay teg de si digg kër gi lañuy toog waaw ma ñu ne sukara war nga toog si digg kër gi parce que yow booy mooy loolu quoi. waa xay gande boo koy entraîné si néeg ba di ko entraîné si salle ba di ko entraîné si digg kër nag jot na mu toog nag. lii kenn xamul lu mu toog yow gën gu déggu jat nga de man maa ngi nii dama bëgg sport te maa ngi nii amatuma carrière si sport lu ma entraîné woon yëpp xam ma fu ma jaar keroog laa doon bëri fii Ibu la feñ bu ma wax la ma def ma daanu te man maa ngi nii tuut licence ko moom na ma koy mujjee bàyyi nem Ibu la feñ moo xam ne ñaar tànk yi baaxul moom mooy ba ma may daanu ma sama mbër ku tànk yi baax lépp nag rek yow seeti gudul jeex doo xaaj lii kenn xamul lu mu doon. dama ne bu ma tuumaale bi may ñëw si yow nii laa la fekk nga sew ruuj. yow koy booy man dama amul fitu wax la ko rek mais nag man xam naa fa lay mujjee ak yow de waaw fa lay mujjee nag yow amul nag fitu wax la ko parce que xamul ma siy fekk parce que dégg naa ngay crise te daanu rab def yu kenn xamul yooyu yëpp ay risque la man daal man maa tooñ sama bopp quoi man damay dugg rek damay gëmati dugg rek. dama ne li ngay wax boo nga wax ko waaye waxu bàyyi moom boo ma ko waxee dinaa la dóor ba ngay bëgg dee ndax man kenn dugg si man di ma bàyyi. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. gis nga yow gisuma luy tee rek suba mag yow ñi ànd ba mairie ba man maa signé woon benn jabar dama koy dindi 10 lay signé wala 45 parce que yow na ngaa yebaate ba ma la takkee léegi matu sax 1 mois mais yaa dox kuy dox yow dox rek ngay def. ay nijaay kër ñoom awa rek laa demoon di seetaan télé far nelaw fa fàtte woon naa ni sax teg naa cin waaye yow kañ nga ñëw nijaay yow ko daawoon wàcc heure bii. maa ngi nii ba ma wàccee dama dugg si te cin li nga tegoon dafa xëm ba commencé tàkk ti saxaar maa fay gaz bi fay ko génn teg ko ne ñëw teg sama pétrole ndox naan toog ti la xaar te 30 minutes boobu léegi yaa ngi dogam teer si kon man su ma wàccoon heure bu ma doon wàcc ma sama biir day metti ma tax ma teel a ñëw mais su ma wàccoon heure bu ma doon wàcc su ma ñëwee buntu kër gi ay pompier laa fiy fekk. ay nijaay baal ma man de yëgu ma woon ni sax cin li tàkk na damaa demoon rek pour waxtaane xam nga fii des fois day wéet. baal doole mënul weesu nga dem kër jaamoor ni na ngay seetaan télé tëdd fa nelaw te yaa ngi teg sa cin sa kër booy togg doo toog sa kër nga togg waaye ngay génn kër gu ne nga dugg fa fenn jëw kese nga fi nekkee loolu sax wóorul yow dénk la togg sax wóorul parce que da ngay génn ku ma bañ dugg si kër gi ibbi cin li def si poson ma lekk ko dee waaye suba moom dee rek ay téye maa yow duna ànd ba mairie ba 5 femmes lay signé yow. ay nijaay benn jabar bi nga signé rek baax na jaru ngay mer rek di signé waat keneen nijaay man rek doy naa la xamoo koy ñëw ki jukkoom ni muy mel de nijaay. avant ma lay takk nii rek nga ma doon mën-mënee
naan ma boo ma takkee signal benn jabar man mën naa la aaw mën naa la ñaareel mën naa la ñetteel waaw loolu na ma si keneen mi ngi si man ak lu ne nga wax te yaa ngi ni yaa gën a manqué kuy manqué mënul weesu nga ba sama kër gi dem nekk si àll bi taxawaalu ba pare naa naka mat man nag naa dem wuti xale bu ndaw teg ko fi saa mu ñëwee fekk ko fi mu jox ma ndox man naan sama kër gi du ko taal waaw du fa teg ci dem yoonam kër gi taal. waa nijaay léegi naa toog man moom mairie ba moom dew ma fa benn jabar moom signé nga ko ba pare nijaay. balaa may bëgg dee nag su ma la commencé wax rek ngay wàcc bët ak te yor loos mooy loolu te ku ni benn nga ni ko fukk tontu yow ba gaa yi di jàng wax tontu nga jàng tontu rek ngay def du nit wax am na li nga sa teg waaye di nga xam ne nag maag yow la waaw suba moom maa lay yee feebar dee rek lay tee dem de naa la diri ba mairie ñi baare benn jabar waaw nañ baare carte sax du ma ko pointé carte waaw dama naan mën def rek mën def lay signé mën def waaw tant que ma ngi koy mën rek am yuy dugg. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok